ci aaya bi te ki yàlla bind mu bind mu moom ay jigéen kese lan mooy xekk yàlla indi jigéen kese encore ndax wax boo gis ñuy wax rek ci wilay lay feeñee moo tax Seex Tijaan mosam doomu góor Seex Tijaan mosam doomu góor te moo jur ñaari Muhammad yi ay góor lañ Omar Saxiir Omar Kabir Seex Tijaan moo jur xam naa ko baax waaye Seex Tijaan mos jur doom bu góor moom rek yàlla bind doom yi yëpp nekk ay jigéen ay Seex Tijaan lay wax ñun daal Muhammad mos a jur doom bu jigéen te moo juróom Fatima yaa Rasulullah xanaa Sénégal lay wax xam lan la ñun sama doom yi yëpp ay góor lañ lii bu fekkee ne firoo baatin leen gaa dina war a fekk duma la ndax yun dafa doom bu jigéen kay sax na dama doom bu góor te man xam naa ne ci lii aay bi yàlla wax nii boo ca déggee seetee mos a jur doom bu góor ñun sax mos a jur doom bu jigéen kii boole doom bu góor doom bu jigéen nag kenn kot dama Cheikh Ibrahim koo damay am fannaaw ak baxaw bàyyi ci bàyyi la nekk bàyyi rek mu mën a am doom bu góor ak doom bu jigéen parce que wàcc damaa la comme moom boole yuntu ak Cheikh Tidiane kon doom yooyu yuntu jur bàyyi dana ko jur yow sa doon bàyyi dana ko jur te bi ci kanam nag nga xam ne mooy gannaaw Cheikh Ibrahim kooku ñu ne jërmal doom jërmal doom égal juróomal maqaama dañu ci gannaaw ndax wala ñoo mukk ci gannaaw waaye nag leeral te yàlla moom dinañ ni leer ba pétrole subhanahu wa taala te ay xam moo leeral lii moo andi léegi nag nga dama Cheikh Tidiane war naa jur doom bu jigéen waaye loolu ba tey day naka da xàqiqa Cheikh Tidiane yéen sax jur na ay doom yu góor doom ay jiw jógan doom yi di dee di faatu yu góor yëpp faatu ci dund yu daal Muhammad la ikma yu jigéen yëpp faatu nañ ci dund yu sax bu dee benn bu jigéen kan la faatu na bu yaa soxla loolu indi fi ixtilaaf bu day ci islam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy bëgg a faatu ci zahir bi Fatima bintu ñëw na ci moom ne ko yaa ay yow sama bopp soo demee bàyyi fii man dana wét te feebar bii métti na lool ñoom ñaar rek ci biir néeg yow si ne Fatima yow su ma dee ba am 6 mois 7 mois da ngay dee ma fi àll ak xaram Fatima bi di génn dara reetaan kontaan ci li ko bàyyi moom xam na bàyyi moom may ko ànd xawaale wax dëgg waaw gars yi dee ni métti ak ni gars yi lay dee ñun sax wax fan Fatima di génn rek xanaa kon moom góor la Fatima di bintu moomu moo xibaaru Seydina Ali Karamala mi nga xam ne moo doon borom këram jamono bi nga xam ne Ababacar yu sam faatu na Ababacar wane ci xilaafa gi booba xilaafa gi demul ci Ababacar booba xilaafa mu ngi ci ndaw si te jigéen nekk imam ñu ci Fatima tudd moo tax gars yi doon jaayante ak Ababacar Aliou Mbaye parce que ixtilaaf boobu lii moo ko saw boon gaa yi dawul yëpp saa yu doon jaayante ak Ababacar ne moom comme mooy xëy na moo lay jaayante Aliou lànk na di jaayante ak Ababacar moom Aliou dem di wut di liggéey yàlla ci àll ba gaa yi ñu koy daan Aliou day bëgg bon mbiri boppam dee boobu Aliou fa mu kas xam na ne mbiri mi mu ngi ci soxna si te jigéen di dëkk imam Allahu akbar ndax Fatou Fatou mooy doomu jigéen kon Fatou Fatou bi dëkk kàll la Allahu akbar tax doom yi ci góor yëpp dee ba lay Fatou Fatou bi dëkk kàll li ma war a am ñun sax ki ko war a uutu mooy Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane day nekk jigéen parce que na boo dee na góor day nekk jigéen comme ni nga xam ne ruu dee na góor yar nekk jigéen kon ki war a uutu yéen kay jigéen la war na waaye ci xaqiqa moo tax wilaaya gi des si Fatima gars yi jaayante ak Ababacar Aliou Mbaye 7 mois après Fatima doon nelaw wilaaya bi doon wàcc Ababacar moo doon dem jaay ak Ababacar leer na bii mooy sababu sol bi sën ko njëy Ababacar nekk ci xilaafa gi lu tax aussi Ababacar aussi nekk ci xilaafa gi te Aliou moo doon bunt yu dal Muhammad ñu sax waxoon ne man maay capitalu xam-xam dama sama buntu man Aliou comme Aliou mooy buntam kay ñun sama demee Fatou kay xanaa Aliou moo nekk ci xilaafa gi walaay wala boog dafa déglu yu ñu tudd xanaa walaay ahan kay waaye Aliou booba Aliou bu dee Aliou mi nga xam mooy baatu ñun jàll Muhammad wala nga ne boobu mooy baatu Seydina Abubakar Siddiq moo tax bàyyi nga si xistan bi booy sa loxo ci njëriñu rasaan bi ma ngay leeral loolu mu ne Abubakar li nga ci moom mooy maarifa Seydina Omar ibn Khattab li nga ci moom mooy charia
Ousmane Ibn Affan dina ci moom mooy tariqa